Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci bis yu sell yi ci waxtu yu sell yi ñu nekk di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal bokk yi ñuy dénk suñu bopp ca di leen dénk ñu bàyyi xel suñu borom ci ragal ko bàyyi xel suñu borom ci jëfe ndigle yi ak wattandiku tere yi ni ko borom xam-xam yi baaxoo waxe fii jëfe ndigali yàlla yi moom rekk moo ñu amal njariñ àdduna moo ñu amal njariñ itam bu ëllëgee mboolem lu ñuy bëgg ci àdduna ragal yàlla ci gën a gaaw mboolem lu ñuy ragal ci àllaaxira ragal yàlla ci gën a gaaw te jullit nag ñaari bëgg-bëgg yooyu rekk la am lu muy bëgg ci àddina ngir jaamoo ko yàlla lu muy bëgg ci àllaaxira ngir am ci ak mucc te bum ci ñaar yooyu ragal yàlla moo ci gën a gaaw yàlla wax na ko ci ay yu baree bari wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja boo ragalee suñu borom subhanahu wa taala suñu borom ubbil la ay bunt maanaam loo yóotu rek suñu borom jotalil la ko ak yeneen ay yoo xam ne yépp day wane ne ku ragal yàlla rek am li nga bëgg ku ragal yàlla am li nga bëgg fii ci àddina ku ragal yàlla am li nga bëgg fële bu ñu fa demee kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci ragal yàlla te li ëpp solo ci la ab jullit di wane ak ragal yàllam moo di jëfe ndigal yi te wattu tere yi mbokk yi suñu borom subhanahu wa taala lépp loo gis ci àdduna moom moo ko bind luy tooy ak luy wow doomu aadama ak leneen lu moom mala wala sax ay jamaat maanaam lépp loo gis ci àdduna yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind waaye ni mu bindee lépp nag noonu la defee yëf yi am ak gënante ñuy woye lii lu gën a màgg di woye lii leneen gënante googu moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko def ci démb masalan yàlla moo bind malaayika yépp ñu doon ay junni yu baree bare waaye nag mu jël jibril def ko mooy ki gën ci ñoom moo bind mbindeef yi yépp itam waaye mbindeef yi mu jël ñi nga xam ne ñoom la yónni gënal leen ci mbindeef yi jëlaat ci biir ñi mu yónni alayhi salaatu wasalaam def ko mooy ki gën ci nit ñi yàlla moo bindi weer yi itam moo bindi weer yépp li ñuy wooye ay weer fi ñun tabaski tam xarit màggal gàmmu yépp suñu borom moo ko sàkke noonu yi waaye ci biir weer yi mu jël ramadaan def ko mooy weer wi gën ci mboolem weer yépp moo bindi fan yi itam bis yépp moo leen bind waaye moom yàlla mu bind bis yépp nag moo jël fukki fan yi ñu nekk def ko muy fukki fan yi gën ci fan yi fukki fan yi ñu nekk muy fukki fan yi njëkk ci tabaski mooy fukki fan yi gën ci at mi ramadaan weeru koor ca guddi yu mujj ya bokk na ci guddi yi gën ci guddi yi ma ne na sax moo gën ci guddi yi ndax fa la ñuy séentoo laylatul xadar nga xam ne mooy guddi yi gën ci guddi yi waaye bu dee bis yi nag bis yi gën ci bis yi mooy bis yi ñu nekk te moo di fukki fan yi ñu nekk te moo di fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ci niñ koy waxee nii mbokk yi fukki fan yi ñu nekk fukki fan yi njëkkante la ci aw yiw fukki fan yi njëkkante la ci aw yiw lu ci nit ki man ci ak mbaax mu yokk ci loxoom
ndax nag ab jullit yitteem ni ñu ko waxe woon léegi ci ginnaaw mooy jàmmi àdduna la ak mucc alaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis loo xam ne maanaam day wane ne amul bis yu gën ci yàlla ci sàkku fa yiw wu mën a doon lu gën bis yii ñu nekk wax naa léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na bu baax a baax ci fukki fan yii yu nekk soññee ci ñu jéem koo màng ci jëf aw yiw. ab jullit nag saa bu déggee ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mbir ak ngëneel ci ay fan war naa góorgóorlu bu baax a baax ci fan yooyu. bokk yi nit ñi ñun ñépp ak càggante daf ñuy faral di dugg léeg-léeg nga gimmi def ak mbaax léeg-léeg seytaane jàpp la nga ne ci ab safaan man caa yàgg lool. waaye ab jaam bu jullit wërta bàyyi boppam mukk seytaane dugg ko ba moom ko ba man ko ba buñ ko nee mbaaxal yi nii sax mu ne lii taxuma koo jug. ab jullit war naa wattandiku seytaane moom ko dugg ko ba buñ nee mbaaxal yi nii mu ne taxuma koo jug. mooy buñ nee fukki fan yi baax na nañ ci def nangam nañ ci def nangam nañ ci def nangam nga jug dem di waaj ba fukki fan yi jeex ca defoo ci dara. loolu mooy ak càggante bu jullit am ba seytaane dugg ko ba ruufu ko ba munta sax soppi ab toogaayam bu fekkee ne gis na ne am na lu war a gën. ni ma ko waxee léegi yàlla moom mi ñu bind xam nañu bu baax a baax xam na itam suñu càggante waaye yërëm nañu te yéene nañu jàmmi àdduna bëggal nañu muccuk alaaxira. loolu moo tax mu wut ay bis gënal leen ci bis yi wut ay weer gënal leen ci weer wut yi waxtu gënal leen ci waxtu yi lépp bëgg comme ñun dañuy gindi def lu baax bu noppee demaat ci ab safaan waaye saa bu ñu fàttalee nañu bokk yi bis yu baaxal yi nii ñu sëgg ca nag def ci yitte fexe ba bis yooyu moom nañ ko mànk ndax kenn xamut la ngay waaj la ngay xaar naa xaar ba nàngam naa xaar ba àgg barab sàngam naa xaar ba doon mag naa xaar ba ginnaaw suba ma door a woor naa xaar ba yawmu arafa nekk ajuma bii di ñëw ma door koo woor te nit la fukki fan yépp a baax ak doonte arafa nag bisu boppam la boo xam ne daa am ngëneel yi boppam ndam te mooy doon ajuma jii di ñëw waaye bu ko xaar yow boo jugee rek jëlal yi nga xam ne wax nañ ne baax na ci bis bi yépp nga tàmbali ko jëlal sa kurus saxoo li mbokk mi doon wax léegi nii laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lahu def say allahu akbar mbooleem yi baax yi nga xam yépp nga nekk ca tàmbali ko te bul waaj nag soo waajee rek seytaan daana ci dugg yëpp yu baax yëpp bul bàyyi dara. loolu mooy li tolloog li ñuy wax ne ab jullit war naa fexe ba buñ nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën ci nit ñi yàlla yónni ko mu andi diine ji nga xam ne ñun ñëpp moom lañ gëm moo ñu dajale fii bu nee yàlla nee na bis yii moo gën ci bis yi sëñ bi góorgóorlu ci bis yooyu te fexe caa def yitte ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci bis yi te fexe caa def yitte ndax mboolem lu ñu bëgg rek bis yi moo ñu ko mën nañu koo may bis yi bis la yoo xamante ne nii bis yuñ yaakaar nangum ñaan la ñun ñëpp koy ci tàllal suñu loxo nag ci lañ dëkk ku ne ak lay sa yitte nag ñii di ñaan lii ñii di ñaan lii ñii di ñaan lii bokk yi bis yii bis la yoo xam ne ku ciy sellal yàlla mën naa def nag muy bis yi yàlla di wut nangoo sa ñaan te nag li wér te wóor mooy booleen luñ bëgg yàlla rek moo ko am moom képp moo ko mën a may te amul benn jaam nag boo xam ne dara lu mu gis ab jaam am na ko boo xam ne jomb na ko yàlla moom dara jomb ko dara tey dara diisut fa moom dara jafewut ci moom
mboolem lu ñuy bëgg yàlla du ko jeexal. ñun ñépp ñi bëgg milliards ñépp yàlla mën na leen koo may te lu tax ay milliards jeex fa moom. ñi bëgg leneen ñépp yàlla mën na leen koo may te loolee du jeex ci ñoom. yàlla moo ne ci alquran wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni xaribu ujibu daawata daai isaa daani. bu la sama jaam ñi laajee fu leen yàlla féete nee leen yàlla mi ngi ci seen wet te ku ko ñaan mu may la ku ko woo mu wuy la. te loolu nag moom kenn ci ñun xeebu wuti nag ñun ñépp am nañ fu ñu gën a yaakaar ak ñaan dafa ñaan waaye nañu xam ne yàlla moo ñu gën a jege buum yi sax ci suñu xol yi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. te loolu moom yàlla jegleelu ko ab yonent bàyyi ku mel ne man loo sàggan moom yàllaa ngi ci sa wet te nag yàllaa ngi dëkk ci di la may de yàllaa ngi dëkk ci di la may xewalal xéewal yi ne wër yépp rek ba ci ab solo mooy xéewalu dund di noyyi rek nag nañu xalaat rek bu yàlla ne woon noyyi boo noyyi dund ko dañ la koy facturer da nga ko war a fay bokk yi kenn mun dafay loolu. kon nag yàlla mi ngi ñuy may te moo ne tey leen gën a sàggan waaye nag loo sàggan njëggalul yàlla gi ak yërmaande ji moo ëpp fuuf doole sa càggante googu ak sa yooyu ne loolu moo tax bul naagu mukk sa digganteeg sa borom. kon fan yi ñu nekk bokk yi fan la yoo xam ne buñ ci tuubee ca dëggal tuub gi yàlla non seulement danañu jéggal suñu bàkkaar ya jiitu woon jéggal ñu bàkkaar yi ñuy def fi mu toll nii te bàyyeeguñ te moo ne buñ góorgóorloo sax mu jéggalaale yi di ñëw bu ci kanam yi ndax doomu aadama moom dogu na ci ne ci mooy yàlla moom ci la fas yéene dëkk moom loolu moom pexe amu ci waaye nag yàlla ubbil na la ay bunt yoo xam ne saa boo jéggaloo mu jéggal la. laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru sunuba jamia. bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla suñ borom lépp lay jéggale ak doonte wax na feneen ne yàlla dana jéggale bàkkaar yëpp ba mu des ku ko bokkaale waaye wax na fii ne yàlla bàkkaar yëpp lay jéggale lépp lay jéggale même boo ko tuubul sax mën na la koo jéggale lépp lay jéggale même boo ko bokkaale woon ko tuub ko mu jéggal la ko. kon bokk yi li gën a wóor mooy nañuy tuub taw jamono jiñ toll nag jamono yi promotion la ci tuub. nit ñi nag léeg-léeg dañuy xam mbir ba noppi dëgg ci seen tànk moo ne de mbiri àdduna yii saa bu ci kenn nit ñun déggee promo mu wadd fu mu mën a nekk dana ko fa fekk. fan yii biñ déggee ñu ne ca réewum Tchad ay xar yii ñu tabaskee dafay jar ay 25 000 ba 75 000 ku ne ci ñun bëggoon naa dëkk Tchad tey jii ngir mën a jot ci xar. leneen lu dul loolu buñ ne woon tey jii réseau sàngam def na benn promo bu exceptionnel ci wàllum connexion comme par exemple ñëpp foo koo mën a woo jàpp ne boo ko wooyee dana la dimbale ba nga am ci promo bi da nga ko woo. bokk yi promo ngi nii boo xam ne aajowut woo kenn aajowut ñaan kenn ndimbal làqul fi barab def tuuti suñ borom fay la lu jeex. kon nañ ci jéem a occasionné wu ci promo bii ñu nekk. kon bokk na ci yiñ ci gën a mën a def mooy tuub goo ji dellu suñu borom jéggalu ko mu jéggal ñu suñ ñaawteef yu bari yi nga xam ne moo ñu tey avancé ci àdduna te moo ñu tax a tiit bu ëllëgee. ñaawteef yu bari yi képp moo tax li ñuy wër ci àdduna di ko dàq ba sonn mënuñ ca jot. moo tax réew mi naqar yi moo tax lépp luñ gis rek suñu bàkkaar yu bari yi ñaawteef yu bari rek moo ko tax. kon nag bu ñu maasee tuub tey yàlla mën naa def xéewal am. bokk na ci yi mat a bari ci bis bi ki doon waxtaan léegi wax na ko ci bis yi ñu nekk di tudd yàlla lu bari di tudd yàlla lu bari subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah bismillah mboolem xeeti zikr mboolem xeeti tudd yàlla yi nga xam bu ne ci sa xel mi rek nekk ca yow daal même boo baaxoo wutoon yor kurus sax wutal sa kurus saa boo nekkatu ci farata tàmbali di wax say laa ilaha illallah ak leneen loo xam lu baax bul bàyyi te bu la ci dara génn ne ca rek yàlla baax na. bokk na ci yi mat a bari ci bana ji nekk mooy saraxe bokk yi saraxe jamono bu nekk la baax
waaye jamono bii de lu saraxe daan maye benn boo ko defee tey mën nga cee am téeméer mbaa junni mbaa la sob yàlla te saraxe nag gisuma lu mun ta faj. saraxe day yokk wërsëg, saraxe day guddalu fan, saraxe day sax maye ak wér. saraxe daal boo koy def lépp loo ci bëgg mën nga ko cee am te nag lu saraxe daan maye benn tey mën na koo maye junni. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. bokk na ci li mat a bari lool ci bis yi ñu nekk moo di ko woor fukki fan yi juróom-ñeenti fan yii ku mën a wóor lépp waral lépp te bul waaj na même boo jàppee ne li ma doon wax léegi nii arafa bisu arafa te moo di ajjuma biir ñëw moo gën a màgg yow bul xaar ba ajjuma ñëw nga door a woor yow dee bu subaa rek fasal woor suba fasal rek nga woor suba yàlla baax na ndax xamu ba xam ndax bis bële ngay xaar daana ci fekkam den te yàlla tagg na bis yëpp ak doonte tagg na bële waaye tagg na yii ñun nañu góorgóorlu ci li ku wóorutoon tey itam li tàmbalee suba lu mu ci mën a woor mu woor ko ci góorgóorlu ba bu sa arafa buñ ci àggee mu woor ko ci bis yi jëm koo woor. bokk na ci itam ñi nga xam ne sopp nañ ko mooy képp koo xam ne ku nar a tabaski la moo xam moo jënd am xaram war koo tabaskee wala sax dañ koo yóbbaale ci tabaski gi mooy dañ koo yéenewaale kum ci mën a doon nag sopp nañ koy mu bañ a dagg ay weem bañ a watu bañ a yëf yëpp bàyyi bis tabaski mu def ci yooyu yëpp ay jëf lu baax la yoo xam ne dañ koo bëgg ci fukki fan yi ñu nekk te ku ko ci def loo ci yéene lu ne ci lu baax suñu borom mën na la ko cee may. amaana sax ñun ñëpp day ak njub dong lañ bëgg nag wax dëgg nag jullit boo gis bëgg naa baax bëgg naa jub xanaa kay du ko jafe rek waaye amaana ku góorgóorlu ci fan yi boo ciy génn suñu borom defal la ci njub goo xam ne du dañ mukk ci yow. kon bokk yu bisee ngi noonu bis yu am solo la yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la yu mat a jëfandikoo la xëy na leneen li ci aju woon ci fan yi yu nekk te moo li jullit ñëpp di xam mooy tabaski gi ñuy waajal li ci war li ci warut wàccuwaayam ci diina ji xeetu xar yi xeetu yooyu yëpp ñu ko war a jëfandikoo loolu borom xam-xam ñi weesu woon ci ajuma ji weesu ak li mu ci leeral léegi ñun ñëpp dégg nañ ko ku ci bëgg a delluwaat mën na caa delluwaat waaye nañ xam ne sunna la su am solo soo xam ne képp ko ko mën war na koo def. mbokk yi jamono ji ñu nekk jullit yi ña ngi ca makkatul mukarrama di joxe seen farata yàlla suñu borom defal leen wér te ñun ñu toogit nag suñu borom defal ñu tawfeex bañ bis ñu mën a dem mottali ji suñu farata jooju borom xam-xam dinañ waxtaan léegi neewoon na yàlla nee na aj buñ nangu ak fayam aljana képp la te ñun ñëpp aljana képp la ñuy wër kon nag yàlla na suñu borom defal yàlla na suñu borom defal ñoom aj yuñ nangu te ñun tamit suñu borom defal ñu tawfeex bañ mën a dem te buñ demee am aj yuñ nangu suñu borom defal leen wér defal leen yoonu jàmm yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.